xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Pape Moussa Sow di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante moom ak chroniqueur bii di Clédor Sène te kii di Clédor Sène ne Pape Moussa Sow moo ko jaayoon waa régime président Macky Sall ba ñooñee téewoon ko daal di koy tëj ci kaso bi. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Clédor Sène dafa daal di amal akub sortie daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi dafa créé woon propre mouvement politique am daal di koy dippee Clédor Vision ngir daal di jàmmaaloog régime président Macky Sall. mais si li ni mel nag kii di Pape Moussa Sow la jëloon daal di koy def chargé de com jëmale ko ci mouvement politique boobee mu sosoon. waaye ne nag ginnaaw ba mu transféré benn vocal kookee di Pape Moussa Sow ne Pape Moussa Sow moo jëloon vocal boobee daal di koy jébbal waa régime président Macky Sall ba ñooñee daal di jëfandikoo vocal boobee mu transféré woon kookee di Pape Moussa Sow daal di koy tëjlu ci kaso bi moom ak Guy Marius Sagna ak kii di Assane Diouf. ginnaaw nag ba Clédor Sène yëkkatee kàddu yooyee kii di Pape Moussa Sow daal dina ko ciy tontu kii di Pape Moussa Sow ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Clédor Sène du moom la njëkk a daal di sosal ci digg pénc bi ndax ne dem si yàlla bii di Maître Khoureyssi Ba kookee di Clédor Sène génnoon na fi daal di koy sosal daal di wax que ne kookee moom mooy ki nga xam ne ci pôlu avocat wu président Ousmane Sonko yi moom moo jël information yi di ko jox waa régime président Macky Sall te ne li ni mel kullu patriote daal dinay xam que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am. waaye tamit kii di Pape Moussa Sow daal di wéyal ne kii di Clédor Sène daal dina fi sosal tamit kii di Ousmane Diagne di actuel ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal ndax ne kii di Clédor Sène tamit mus naa daal di wax que ne kii di Ousmane Diagne moom moo nekkoon substitut du procureur te kookee moom moo ko oolu woon ci coow li nga xam ne dañ ko ciy tudd te muy deewu maître Babacar Seye. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Clédor Sène bu amee sañ-sañu daal di sosal kii di Ousmane Diagne waa itamit daal di sosal kii di Maître Khoureyssi Ba ne moom bu ko sosalee du ko daal di métti waaye daal dinay waat que ne jëlul benn audio daal di koy transféré waa régime président Macky Sall ngir ñu daal di teg loxo kii di Clédor Sène. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.